mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm sama gaay temps yi nag maa ngi jéggalu de baat bi naqari na de damaa xaw a soj nag waa kan mooy ñëw ñu partager soj bi ci yéen maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax tey nag histoire bi ma indi histoire diggante nday la ak doom ndeysaan xam nga Sénégal bu njëkk ba danga daan gis nday ak doom am benn entente boo xamante ne day neex nday sax gis nañu mu bëgg remplacer boppam maanaam bu yàlla doon tàggoo ci wàllu dee yaay dafay taxaw ne bu dee naree am jël leen ma man ngeen bàyyi sama doom ndax amagul dara ci àddina kon diggante nday ak doom loolu lañ ci daan gis ba tax na Sénégal sax da ngay gis ñuy faral di wax yërmande bi yaay yi am ci njaboot gi ndeysaan waaye nag ba tax na tey parfois soo gisee diggante waajur ak doom boo xamante ne dafa yéeme affaire bi dalay xaw a jaaxal ndeysaan tey problème mu yaay ak doom la bu xaw a jaxasoo bu doy waar bu metti mbokku internet yi laa leeni waaja nettali nii ndeysaan lii benn xale bu jigéen la ndeysaan nee na ma soxna Faatu bi ma amee 16 ans laa doon bëggante ak benn waay ndeysaan te yàlla nee na may bëgganteeg moom ba am 18 ans ndeysaan nee na bi ma amee 18 ans rek nee na waa ji ñëw kër ga di waxtaan si pour nee na daf maa bëgg a takk ndeysaan nee na bi waa ji ñëwee di waxtaan seeg samay waajur pour ne daf maa bëgg a takk nee na yaayam ak papaam ne ko ilaa dee waa ji du la takk ndeysaan nee na mu ne leen papa man bëgg naa ko moom bëgg na ma léegi bàyyi leen mu takk ma lan moo tax ngeen ne du ma takk nee na yaayam ak papaam ni ko yow dafa am ku lay bëgg ki lay bëgg nag kooku lañ lay may waaye waa ji duñ la ko may ndeysaan cey yàlla ma ne ko cey est-ce que yàlla baax na ndeysaan nee na mu ne leen waa léegi dafa am ku may bëgg waa léegi wax leen ma ku may bëgg koo xam ne xaw ma ko ndeysaan nee na ma soxna Faatu ndekete ñoom kiñ ma bëgg a may sama doombu baayu papa la nee na mu ne papa ji waa papa man kii papa rek laa koy xoolee ndax sa frère la papa la ci man ndeysaan nee na papa ji ni ko sama frère la gaa mais mun na la takk maanaam mooy cousin wu papa ji mun na ko takk ndeysaan nee na ma soxna Faatu ma bañ guddi bañ bëccëg ñu ne ma ilaa dee sama frère papa boobu moo may takk ndeysaan te nee na frère papa bi mot na ko papa ndax am na ay doomam yoo xam ne daanaka mook doom yi ñoo maase ndeysaan nee na ma bañ a bañ ba sonn nee na finalement ma ne leen d'accord naa ndeysaan nee na ma bi ma d'accordee après ñu profito di préparer mariage bi nee na yëguma dara nee na ñu xew bi nee na ma soxna Faatu yëguma lu xew man daal ma mel ni ku bokkatul waaye nee na biñ ko mayee ba mu dem sëyi ba tëdd ba pare rek ba ñu laabaa nag def yépp rek nee na ci la melee ni ku doon nelaw tiit ci ay nelaw daal di yeewu ndeysaan mu doog a réaliser que ne moom dugg na ci sëy bi rek nga xamante ne ki ko takk mën na ko papa ba pare en plus lien de sang ak papaam ndax seen ay doom bu baay lañ ndeysaan seen ñaari papa yee bokk ndey ak baay ndeysaan nee na soxna Faatu ma daal di jooy xalaat sama avenir xalaat ni ma duggee ci sëy boo xam ne non seulement mbëggeel amu fa ñaar waa ji mot na ma papa ba pare ñaareel la ma def nee na ma xalaat ko nee na ma jooy ba sonn ndeysaan nee na ma demaat ci sama papa ak sama yaay ne leen wax dëgg yàlla sëy bii ngeen ma forcé bëgguma nee na papaam ak yaayam ni ko ngay dund ngay dee ci sëy bii ngay toog ndeysaan nee na ma soxna Faatu ma mujj dem toog comme nee nañ ma naa sëy bi nee na ma toog di sëy bi nee na ma ci noonu ma ëmb sama taaw ndeysaan nee na ma soxna Faatu bi ma ëmbee sama taaw ba wasin ko nee na ma billaahi xale bi mun na lu ma ko dara xaw ma nu ñuy bootee munuma téye xale bi nee na ba pare xale bi àttan sax àttanu ma ko ndeysaan ndax ñàkk force nee na ci biir li ma koy nàmpal ma commencé di liggéey xale bi fer nee na mu continuer di liggéey nee na soxna Faatu ak souffrance sëy bu metti may dem di daani sama doole teg ci ndax dafa amoon métier nee na mu nekk ci métier bi di liggéey ba yàlla defaat mu ëmbaat deuxième doomam sama gaay ndeysaan
nee na bi ma ëmbee sama deuxième doom ëmb bi ma pause nee na bi ma posé ba yàlla mayaan ma kooku it ma wasin ko difficilement nàmpal ko difficilement ci ay souffrance ak ay métit ak ay coono yàlla dimbali na ma ci ba feral naa xale boobu tamit ndeysaan mooy deuxième doomi mbokk internet di ndeysaan ma ne ko cey yàlla baax na mu ñër rek loo muñ dina jeex ndeysaan nee na bi mu feralee deuxième doom bi nag ci la ko yàlla dimbalee rek mu commencé waat liggéey bi mu doon def rek nee na yàlla may ko place nee na mu am place bu placé di fa liggéeyee nee na nag ay affaire am dox ndeysaan nee na ma soxna Faatu samay affaire dox goo xam ne man dama mujjee tiit nee na muy liggéey bi dox ma am xaalis nee na ba ma commencé sax fàtte sëy bi ma sëy sans amour ndeysaan nee na ci noonu nag comme maa ngi sëy ak paa bi te paa bi daanaka jamono yooyu bi sama deuxième doom bi feree ba ma am liggéey ba liggéey bi commencé dox nee na ci la paa bi demee retraite ndeysaan mu ne paa bi dem retraite moom yàlla ubbil na ko buntu xéewal palaasam palaase na nit ñi wuy si nañ ko nee na nag ci noonu mu mën a dimbali boppam nee na ma lépp loo xamante ne jëkkër moo ko war a defal jabar soxna Faatu man maa koy defal sama bopp sama jëkkër sekkul ak man 1 franc xanaa ca lal ba ndeysaan ca yàlla nee na ci noonu nag su ma gisee kër gi maanaam kër jëkkëram gi muy sëy su gisee nee na benn karo toj wala benn fenêtre wekkeeku nee na moom mënul supporter dëkk ci kër gu désordonné nee na bu ko defee day dem woowi maçon wala koo xam ne menuisier la kuy defar daal li fa yàqu nee na bu la woowee soo ko defaraatee ba mu baax mu yëkkati ci xaalisam fay la ndeysaan nee na ma waaye soxna Faatu laaj ma lu ma ci sëñ bi di fay ma ne ko lu la ci sëñ bi di fayee ndeysaan mu ne ma xas ma ba ma rab naan ma dang may jaay ne dangaa yor xaalis man dem naa retraite amatuma dara nga may jaay lu amul ndeysaan nee na xas ma xas ba ma rab ndeysaan nee na su ma xasee ba ma rab nee na ma soxna Faatu man maay genre nit boo xam ne du ma denc mer nee na su ma xasee ba loolu paase nee na fàtte naa lam ma xasee woon su ma gisaatee beneen matériel yàquwaat ci kër gi ma xam ne lii buñ ko bàyyee nii day gën a yàqute day désordonné kër gi nee na ma fàtte xasi de nee na ma woowaat ku koy defar encore ñàkkaat jom ndeysaan nee na su ma ñàkkaatee jom defaraat ko nee na nag cette fois-ci sama jëkkër ak jabaram ñoo àndandoo mooy aawo bi di ko xas nee na aawo bi naan ko dangay won ne nit ñi dangaa am nee na jëkkër ji jàppale ko ci naan ko ku la defar loo bala maa dee ngay woote naan dangay organiser li yàqu ci kër gi dangaa waaneeg dangaa sob nee na ba pare aawo bi dugg ci nee na jëkkër jéeg aawo bi xas koo xas ba nee na mu jooy ba sonn te ñemewul a dem seen kër ndax yaayam moom dana ko sëy bi ci ngay dee yaayam toppatoowul ndax mi ngi fay sonn lijjantiwul yaam daal bam ko mayee la ca pare nee na ma soxna Faatu ma jooyati ba sonn ndeysaan nee na loolu paase ca yàlla nee na jëkkër ji toogaat ay fan jëkkër ji ko doon xas naan ko dangay wane ne dangaa am ñëw fekk ko néegam ne ko dama soxla somu temps soo ko amee nga jox ma ko ndeysaan nee na ma man du ma jàpp mer Faatu nee na ma yëkkatiwaat lebal ko nee na su ma ko lebalee kenn duma ko nettali day génn duma ci nëbb virgule aawo bi la laay gis mu yëkkati ne ko am xaalis bi téye ko def ci lii ak def ci laa ndeysaan nee na muy dund souffrance yu metti noonu nee na lépp ma bàyyi ci loxo yàlla ndax aw ma fu ma ko jooy sama yaay ji ma war a jàppale daanaka daf ma abandonné ci sëy ba muy metti muy naqari nee nañ ma dinga sëy bi ndeysaan te yàlla mu ne ko yàlla baax na ndeysaan nee na bi ma jógee ci loolu nag soxna Faatu moom différence d'âge bi ñu am na ay xaritam sax yu fa mës a ñëw ndeysaan nee na ñooñu xamuñu woon ne takk na ma nee na ba ma génnee ndox di leen may nee na ñooñu dañoo étonné wu ba ne ko mais c'est ta fille nee na déedéet ndax ne jëkkër ji intellectuel la nee na bu retraité la nee na jëkkër ji ne leen non non c'est ma femme mu ne ma kon xam nga soxna Faatu différence d'âge am na fa ma ne ko bu baax sax mais nag yàlla baax na moom kay su la mayoon jàmm sax amul problème ndax loolu du dara ndeysaan nee na ma soxna Faatu yemu ci de ñu jóge ci loolu ma jékki-jékki feebar bu metti boo xam ne ma dem hôpital ndeysaan nee na ñu téye ma fa ñeenti fan di ma sampal ay biteel nee na ma ñeenti fan yi ma hospitalisé ba ni ma génnee ñeenti fan yooyu
sama jëkkër tegu fa tànkam sama wujju tegu fa tànkam sama yaay ji ma jur tegu fa tànkam ma ne ko oh ndeysaan metti na nee na ma man tamit comme tëdd naa ñeenti fan hôpital du sama jëkkër ji ma takk du sama wujju sax mu rafetal nga xam ne mot na ma yaay sama yaay bi ma sukk jur tamit tegu fa tànkam ñëw seet si ma nee na soxna Faatu nag cette fois ci nag li ma dul jàpp mer yépp cette fois ci ma mer nag ndeysaan ca yàlla ma ne ko jot na nag nee na ma génn jubal sama kër benn mag bu jigéen nee na ma tëdd fa di noppalu di faju ba yàlla may ma tan ndeysaan nee na bi ko yàlla mayee tan nag mu ne jëkkër ji dootul man di yow ndax yow loo ma jéppi ba ma tëdd ca lalu hôpital nag nga war maa mën a ñëw seet comme tegoo fa sa tànk sëy bi moom pare naa ci ndeysaan nee na mu ñaan baat nee na yaay ji ne ko sëy bi ngay dund ngay dee doo ci tas nee na cette fois ci moom it mu tenir tête ne leen sëy bi dama ciy jóg nee na jëkkër ji it ne ko su ma la fasee samay doom duñu dem jëkkër ji téye doom yi moom it mu jàpp ci yàlla tas sëy bi daal di dem ndakaaru njaay wuti liggéey ndeysaan nee na yaay ji ni ko reewantu nga ba tas sa sëy waaye yow biral ne ci àddina góor dootu la takk nee na yaam ji ko jur moo ko wax loolu de góor dootu la takk ci àddina ndeysaan nee na yaay ji ne ko sëy bii ma la dëj fa ngay dee buñ la doon rey fa ngay dee léegi nag reewantu nga ba tas sa sëy xamal ne benn góor dootu la takk ci àddina ndeysaan nee na mu dëgër bopp ne cette fois ci moom day ñaan baat daal di dem Dakar wuti liggéey nee na bi mu demee Dakar wuti liggéey di liggéey nee na benn cousin wam boo xam ne cousin maternel am la daal di koy takk nee na bi ko cousin bi takkee mu dugg ci sëy bi ndeysaan nee na yaay ji affaire bi naqari ko nee na yaay ji di ko tëkku naan xaritam du seen xarit bi wax naa ba sonn nee na daa dugg ci sëy billaahi sëy du ci am jàmm na dem waaye sëy bii du ci am jàmm sëy ba mu ko dëj daal tànk dellu wu fa sëy bu mu dugg yi du fa am jàmm nee na ma soxna Faatu nam ko waxee la amee de billaahi nee na ma dama xëy benn jour sama jëkkër sax dem naa ba su toogee ma toog duñu jote waaye du wax ma wax ku nekk da ngay fas sa kanam nee na affaire bi yéem ma nee na mais ba tey maa ngi continuer sama liggéey bi ma doon liggéey Dakar ndax liggéey laa xam nee na ma jékki-jékki sama jëkkër feebar bu méttee métti nee na feebar bi dem nañu hôpital feebar bi tanewul fu ne ma dugg fa ak sama jëkkër feebar bi tanewul nee na ci la demee seeti benn sëriñ ndeysaan nee na sëriñ bi xoolal ko nee na sëriñ bi ba mu ko xoolalee rek turu yaay ji la tudd nee na au début avant muy comprendre ne turu yaay ji la yaay ji dafa am turandoo boo xam ne wujju yaay ji moo ko jur nee na bi sëriñ bi nee ko ana diw nee na dafa defe ne woon doomu baayam boobu la sëriñ bi di wax nee na mu ne ko diw mi ngi fa nee na mu ne ko diw mii de tolof-tolof yi nga am ci àdduna bi yépp moo la ko teg nee na mu defa ne turandoo yaay bi la nee na sëriñ bi ne ko te kii dafa mel ni sax waajur la ci yow nee na sëriñ bi tudd turu yaay ji tudd santu yaay ji nee na ci la xamee ne nag du turandoo yaay ji waaye yaay ji la en personne ndeysaan nee na sëriñ bi ni ko soxna si mu ne ko naam mu ne ko sa jëkkër ji feebar bii ko dal liggéey la boo xamante ne bu ngeen tasul day dee ndeysaan maanaam liggéey la boo xam ne tas mbaa dee te bu doomu jàmbur ji naree dee nag soxna si nga ñaan ko baat ndeysaan nee na mu ne sëriñ bi nan laay def ndeysaan cey yàlla cey yaay de bu tegee lii doom kon xaw ma fu nit ñi jëm ndeysaan yàlla baax na nee na sëriñ bi ni ko léegi dama lay jox benn garab su ma la joxee garab bi nga dem faj ko sa jëkkër yàlla mun na maa dimbali mu jaare fi wér waaye nag soxna si su wéree mu ne ko naam mu ne ko ñaan ko baat mu dem nga dem kii bu ngeen sëyaatee dina feebaraat te bu feebaraatee cette fois-ci du ci rëcc ndeysaan nee na ma soxna Faatu ma jël garab gi dem defal ko sama jëkkër ba yàlla may ko mu tane ndeysaan nee na bi ko yàlla mayee mu tane nee na nag ma daal di koy ñaan baat nee na waa ji jaaxle ne ko mais lu tax nga may ñaan baat bien vrai que xam naa ne suñu sëy bi na mu war a neexee neexu ko mais nag jote wuñu lu tax nga war maa mun a ñaan baat mais nee na munul expliquer waa ji lan moo tax mu di ko ñaan baat nee na mu ñaan ko baat ba waa ji may ko baat ndeysaan nee na nag bi mu tasee
mu continuer di liggéey nee na benn frère am yëg ko bu mu bokkal ndey ak baay woo ko téléphone ne ko wax dëgg yàlla soxna si coono yi ngay daj metti na torop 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 léegi xam nga nu ñuy def kër ga dama fa doon tabax benn bâtiment bi pare na am na benn néeg boo xam ne mun naa la koo jox nga ñëw ñibbisi fa nga dëkk fa continuer sa liggéey bi nga doon liggéey fii moo gën sa jaabante bi dafa metti ndeysaan nee na ma nangu ndax boobu tas naa ci kee sonn naa ndeysaan nee na ma ñibbisi ci kër ga sama frère bi jox ma néeg nee na Faatu ma daal di meubler sama néeg ba mu rafet ndax man damay liggéey dang-dangi ndeysaan nee na bi ma ko meubler ba mu rafet ma jël benn siwa ndox ma taaj ko fa di ci naan ndeysaan nee na ma su may xëy nag di liggéey duma tëj sama néeg bi dama koy delloo daal di dem nee na bi ma njëkkee ñëw ubbi sama buntu nee na siwa ndox bi bu ma ko ubbee pour naan ndox mi dafa changer couleur ndeysaan nee na ma xam ne lii am na luñ ci sotti nee na ma soxna Faatu ma jël ndox mi dem tuur ko duyaat sama siwa ñëw taajaat nee na beneen jour ma liggéey toogaat ay fan beneen jour ma liggéey nee na ma ñëw gis ñu déjjati sama benn karo néeg affaire bi xaw a bizarre nee na ma fexe ba yëkkati karo bi nee na ma fekk fa béjjën bu xaw a ndaw nee na ma dindi ko sànni woowaat maçon mu raaxalaat ma karo bi ndeysaan nee na sama bopp lal ma fekkaat fa téere te nee na ma soxna Faatu loolu kenn sañu ko ca kër ga sama yaay dong moo mën a dugg sama néeg te ñëpp nefate nit ñi duñ ko laaj loo fay def ñi ci des xalaatuma leen sama jabaru frère yi xalaatuma leen nee na ma soxna Faatu ma sonn lool sama yaay mayu ma jàmm mayu ma salaam nee na gàllaaj yooyu yëpp sax bi ma ko gisee naka jekk ma xam ne moom la ndax kenn amul fitu duggee noonu sama néeg di ko def nee na ma dellu ci sama sëriñ ba mu ne ma sa yaay la te sa yaay lim lay liggéey yëpp dafa bëgg nga dellu ca sëy bu njëkk ba mu la dëjoon nee na ma soxna Faatu sëy boobu dootuma fa delluwaat nee na ma yàlla dimbali ma gàllaaj yooyu toj nee na ma ci noonu ndeysaan ci yàlla nee na sama yaay nag sonal ma ci biir sonal bi rek sama yaay jékki-jékki feebar bu metti soxna Faatu feebar ndeysaan nee na bi mu feebaree nee na ma arrêté sama liggéey ak yépp toog ci kër gi di ko toppatoo nee na ma soxna Faatu sama yaay sonn nee na des fois ma xool ko rek ma ne ay waay yaay ci xelam est-ce que du yim ma doon def la ko yàlla fay nii parce que nag yaa nee na sama yaay la de waaye Faatu depuis ba ma duggee ci sëy bi sama yaay lu metti rek la may def des fois sax damay demander est-ce que mooy sama vrai yaay ndeysaan nee na bi yaay ji feebaree nee na ma koy dimbali di ko toppatoo di ko sang lépp loo xalaat doom war na koo mën a defal waajur rek nee na ma toog di ko defal sama yaay nee na ma soxna Faatu xoola sama yaay métit yi ma teg ci àddina te nee na ma am naa ay mag yu jigéen ñu ngi seen kër di sëy waroon nañoo mën a ñëw jege ko ndax ñooñu ñooy taaw mais ñooñu ñëwuñu de dañoo toog seeni kër di ma seetaan ak sama yaay malgré coono yi ma doon teg may jóg ak sama yaay di daanoo moom nee na ma dañ daan tëdd sama yaay bëgg a naan ndox du mën a jóg naan ndox nee na ma soxna Faatu ma jël kaas bi def ci ndox jël kudd di sexal sama yaay pour mu naan mu ne ma kon xam nga ne sama yaay sonnoon na ma ne ko sonnoon na moom ndeysaan waaye yaay la mu ne ma yaay la malgré def na ma lu ma metti mais mënuma koo seetaan mbokk internet di laaj leen ma yaay ji ba mu wéree nu mu def xale bu jigéen bi cey yàlla ma ne ko ci cey non metti na de parfois moom danga naan kii est-ce que sax moo ko jur ndeysaan nee na ma soxna Faatu sama yaay wér ma defe ne sama yaay bu wéree dina ma may jàmm xalaat bi mu feebaree man mi mu bañoon rek la gis nee na ma déedéet sama yaay tey la ma gën a bañ nee na ma su may kaf ak jeeg ji ci kër gi sax bi ko yàlla mayee tan kaf ak jeeg ji ba reetaan sax nee na sama yaay di ma xas nee na su ma kafee comme si may kaf ak jeeg ji nee na bu jeeg ji fayoo di kaf ak man nee na mu faral jeeg ji di ma xas di ma yàq lu ne mel ni daal ku ciy profitoo di ma xasaale ndeysaan nee na ma man dama bari kaf des fois sax damay fàtte ne su ma kafee kaf bi musiba la muy jural nee na su ma kafee rek sama yaay profitoo ci kaf gi rek xas ma xas ba ma ràpp ndeysaan nee na mujj gi ma dem ba ñameetuma kaf nee na ma bàyyi kaf nee na ma defe ne xëy na boog su ma amee envie ree dinaa ree nee na soxna Faatu bu nit defee lu reetaan lu su ma xàqataayee ree rek nee na sama yaay tëb looy xàqataay di ma xas
di ma xas nee na di ma xas ba naan ma yow jëkkër dootoo ko am ci àddina ba illaa yow mi diin yow ak jëkkër dootoo ko am ndeysaan cay yàlla nee na ma soxna Faatu man fi mu ne sax damaa suur jëkkër comme sama première sëy baaxul sama deuxième sëy baaxul man sama wàllu bopp maa suur jëkkër mais sama yaay moom du jóg ci di ma répété ne jëkkër dootuma ko am ci àddina te nee na ma malgré xas yooyu mu may xas ma nekk ci kër gi ndax sama mag moo ma fa jox benn néeg te suñu kër papa la nee na ma su ma liggéey jee ba wàcc su ma nee salaamaaleykum sama yaay ni ma sama ordonnance jeex na sama garabu tension jeex na nee na bala maa toog tànk génnaatuma dem jëndali ko ñëw jox ko duma am jàmm mais nee na malgré garab yooyu may jënd su ma ko jëndee ba jox ko suba mu xam ne fan yi am na garab su ma reetaanaatee mu xasaan ma ba ma ràbb nee na man la ci gën a bañ soxna Faatu te maa ëpp yërmande ci moom nee na ñi ci des ñu ngi seeni kër lijjanti wuñ ko man mi muy xas man mi mu naan à chaque fois jëkkër dootoo ko am ci àddina man maay wàcc liggéey encore mu ne ma sama garabu tension jeex na ma dem topp pharmacie yi ay garde ci guddi gi wër ko ba indil ko nee na bu ginnaaw subaa su ma reetaanaatee mu xasaan ma ndax reetaani ndeysaan ma ne ko metti na soxna si nag lii lay dund seen biir kër actuellement mbokk internet di nee na da leeni laaj moom lan la def yaay ji bu fekkee dafa def loo xam ne defuwul ci lii mu nettali ngeen wax ko mu xool nan lay doxalee ndax bii peeru bañ bu ko yaay ji bañ moom comprendul te nee na moom rek mooy toppatoo yaay ji yeneen doom yi toppatoo wuñu yaay ji te yaay ji moom rek la gën a bañ en général nag dañ koy gis doom ji gën a am yërmande ci yaayam doom jooju la yaay ji di gën a sonal nee na ma nag sama taawu yaay bu jigéen moom ak sama yaay dañ may yàq musiba naarul laay ma ne ko noonu lay demee soxna si en général bu dee noonu la demee da ngay gis ñi nga xam ne amaluñ la benn njëriñ seen làmmiñ la ñuy woddoo ñi la amal njëriñ nag nga xam ne amuñu jot dañuy dem di dang-dangi di tëst si mais ñoom beneen côté lañ lay wonee seen amour maanaam xaalis bi ñu am moom lañ lay jàppale à chaque fois bu leen seen bët bu la sa bët xonkee ñi nga xam ne nag duñ ko def ñoom làmmiñ la ñuy woddoo maanaam dañuy jege meer bi di ko jaxasee ki nga xam ne ndeysaan moom mënul toog ci wetu meer bi mais mi ngi dang-dangi pour au cas où bu meer bi bu amee lu koy metti mu yëkkati ci poosam jox meer bi mu fajoo ndeysaan jàppale wu leen ba pare du ngeen bàyyi ñiy jàppale approché seen yaay ndeysaan en général dañ koy gis moo tax xale bi jigéen bi histoire am bi wax dëgg fa yàlla su ko waxee dañ koy gëm ndeysaan léegi nag lim leeni laaj mooy lu mu def yaay ji ndax yaay ji moo ko jur ni mu koy maltraité metti na nii mi ngi dëkk ak yaay ji di liggéeyam moom sax soxlawul am jëkkër mais nee na ñamewul a ree ñamewul a kaf su reetaanee yaay ji xas ko bilim lacc yaay ji ne ko dootoo amati jëkkër te nee na ba ci su ginnaaw subaa yaay ji ne ko sama garab jeex na mu jënd bu ginnaaw subaa waatee yaay ji xasaat ko ndeysaan ngeen ko mënee jàppale ngeen jàppale ko metti na torop nag wax dëgg fa yàlla diggante ndey ak doom la kenn mënu cee sori waaye daal en tout cas metti na jur sa doom di ko maltraité it ni ma koy wax rek ni doom amee àq ci waajuram noonu la waajur amee àq ndeysaan yërëm leen njaboot gi mënu leen a jur yàlla may leen njaboot ngeen seppi ci kenn rek bu koo teg finna di déglu ñi ci des ñu lay jaxase yaay du nangu loolu yaay day tëddee njaaxaanaay sa doom yépp nañu yem ci yow au même pied d'égalité du ñàkk nag am koo ci préféré mais bu ko sax wone ñoom ñëpp ku ci defu lu defuwul osel nga ne ko defoo lu defuwul waaye déglu kenn mu lay jaxasee ka ca des nga dem ba xam ne nag yaa ngi lor sa njaboot rafetul yàlla dooli sutura mbokk internet yi bu ngeen ko mënee conseiller wax dëgg fa yàlla sonn na trop fii may waxee ak yéen mi ngi dund lu méttee ndeysaan mi ngi noonu lépp rek ci bëgg mu sëy boo xam ne arrangé wu ko ku ci am loo koy conseiller nga conseiller ko maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey nag loolu lañ leen indiloon ci wàllu nettali di nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir di nuyu Bas Filiperi nee naa leen saa su nekk rek moo may génne ci ay sañse yu am solo macha allah gis ngeen chemise bu am solo bi taakaar la Bas génne waat ma fi ma koy ziar bu baax a baax mun ngeen ko woo ci 78 635 41 80 mi ngi fii ci marché central ñu koy nuyu bu baax a baax maam Jabon it moo ma génne fii tey ci dégagé bu am solo bi ma koy nuyu bu baax a baax moom tamit macha allah di ko ziar di nuyu mama Mati Mbay fële ca cité comico mama Mati Mbay maa ngi lay ziar bu baax a baax cité comico bu yëmbal la dëkk Marème ñaa di sëtam ndeysaan moo ma woo démb ne ma soxna Faatu damay suivre émission nettali maak sama maam moo tax maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ak waa cité comico yëpp bu yëmbal maa ngi leen di ziar
di nuyu tamit Fatou Mbay mu jali borom leneen feneen tata Fatou mbaa tontoo jali wariwul leneen nam mu nañ la de sa woy yu neex yooyu kañ ngay ñëwaat nag may ñu ci maa ngi lay ziar bu baax a baax dégg naa nuyoo bi maa ngi lay ziar bu baax a baax tata Fatou Mbay borom mu jali bu ñuul macha allah seen couple bu am solo boobu ngeen daan bégal sénégalais yi tata Fatou nam naa la nag génne waatal morso sénégalais yi enjoy ci maa ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu Adja Mbocco Cissé moom tamit mi ngi nekk ba Gambie nekk sœur ci Fatou Cissé mi nekk Suisse nekk Gambien moom it sama xarit la maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di nuyu Fama Mbaye debbo mo bokki jawe mi salminima no feewi joom Italie a salminama no feewi Fama Mbaye maa ngi lay ziar bu baax a baax ay ca tey li lañ leen indiloon na ci wàllu nettali Kanasatou la Coréenne moo nekkoon na ci caméra bi di leen joxaat dig daje ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café